أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى عبدا للذي به لنا عدا بدا مبقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيونغي باخو اندات اك يين سي نافلي ويرو كور ني تول سي غودي جيروم بنيلغا ني نيكو سي جولي نياري راكا راكا بو سي نيك nga jang ci fatiha ben yon jang ci khul huwallahu ahad fukki yon ak ñaar melna ni ku julli ci maqamam sunu mam ibrahima alayhi salatu wa salam junni raka waye mel nga ni ku julli ci jakkay makkatal mukarrama junni raka waye melna ni ku sarexi junni deureum waye melna ni ku lel junni ñu xif te ki def lolu bu ñaané yalla sunu borom dina nungu ak ñaanam melna ni yit ku jox ndogu mbollem xetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yep te ki def lolou yit bu faato ñu bolé ko ñi dé ci jihad te dess nako mussel ci nit tuddé te bamé lamit dess nako ko defal mu bokku ci dara ci aljana yi ci dari aljana yi te muy dék dina and ak lèr gu melni jant bi di xéñ xet gu neex te dana tabbi aljana te dess ko insab te ci mbolom yonenté yi lay bokku bu ëllëgé kon dal jiligaangi ni li di tawfiq yalla ñu yalla may xel mu set mu sel muñ ko mëna défé bi barakat cheikh ahmadou bamba khadim rasoul wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.